El Hadj noo gisee kàddu yooyu nga xam ne sunu wàllum yoon ci boppam ñu ngi ko yëkkati di dànqaafu. ñaari éléments yu am solo la. bu njëkk bi mooy ki doon wax sànq te sol moyen bi dëkk Casamance. directeur des infrastructures. directeur des infrastructures. aéroportuaire. bu aéroport. fi Sénégal toll. li ñuy xaar ci ay chantier. bilan bi ma waroon def sortie bi ma waroon def li ñu doon xaar ci waxtaan ci développement wu Sénégal nga dem ba Casamance dafa lu teesante ci loo xam ne yow dara leeru la ci dossier boo xam ni tous leeru la ci. c'est-à-dire que loolu mooy dama xamul ci yenn choix la ñuy tabbe ay ni di leen jox yenn poste de responsabilité yi. gis nga ñoom ñun jëluñ Ousmane Sonko soppi ko aw kayit wala Bougane soppi ko aw kayit jox leen ko ñun réew mi lañ leen jox ko ñu doxal ko. seen teesante seen sànni xeer yi dañ cee sonn parce que askan bi ñu ngi souffrir ci ay inondation yow benn nawetaan lañ lay tuddee nga sol sa benn moyen dem nekk fi nit di saaga di wax lu la wuurul te yow yaa ngi am yan bu diis ci sa bopp. yow yaa wàllu infrastructure ci aéroport bi kuwaag yi fa am sooxe yi fa am yenn ci ay entreprises yu jël ay liggéeykat di leen fa exploité yeneen yoo xam ne doxu fa. bras de fer bi am fan yi diggante Sénélec ak ña fa nekk di utiliser courant te duñ ko fay ak yeneen suñu aéroport yu màgget yi yi ñuy tabaxaat te sottiwul woon day jaay suñu aéroport yu amul ay piste yu baax ñu xalaat da ngay xalaat ci nu ñu koy yeesalaatee nga dem di xuloo ñun dañu ko dénk Ousmane Sonko ñun lu ñu moom la ñu ko dénk su bëggee xuloom na bàyyi ba kii c'est que journalistes yi couvrir genre discours aussi dañoo bëgg affaire lii du dara quoi beneen bi ci des ministre bi dañ ko fàttali nii Sénégal fii magistrats yi ay pères de famille lañ. ay frères lañu ay petits frères ay tontons ay doom ay rakk bu ñu ber kenn ci biir askan wi magistrat bu simee mbubbam day ñëw ci biir Sénégalais yi. policier bu simee mbubbam day ñëw ci Sénégalais yi gendarme bu simee mbubbam day ñëw ci Sénégalais yi kenn attaqué wu fi magistrat li am mooy Mame Mbaye sol na mbubb mu bënn mi la ñuy joxañ su ko moomalee boppam nag moom la dañu ni am na ay doxalin ci biir justice du magistrat dafay dem ba retraité justice continue ñu amaat yeneen magistrat yu bees yu ci nekkat ak ñi nekk ñépp ci biir justice mu ëmbaale leen nga xam duñu ay magistrat ay procureur rek ay leneen ak leneen ay avocat ay huissier de justice lépp ñu ngi ci biir justice boobu ñii dañ koy ŋàññi ci côté commerce ñi ŋàññee ko ci côté foncier ñi ŋàññee ko ci côté nangam ñi ŋàññee ko ci côté nangam donc justice bi ci boppam la ñu am leen lu ñuy diingat mais toog fekkeem ndaje nit rek ni dootuma nangu kenn attaqué leen ku leen attaqué ñu sanctionné ko léegi ñooñu ber nga leen ci biir askan wi mel ni ñoom dañu nekk ay nit yu askan wi bëggul bëgg nañu leen ay imam lañu ay père de famille lañu ay frère lañu ay sénégalais lañu gis nga discours politique yi souvent dañuy foog ni nit ñi yeewuñu pour mën a décortiquer seen façon waxin magistrats yi duñu suñu ay noon dañoo bokk ci dund gi ñooy indi justice doxalinu justice la ñuy ŋàññi et c'est ça la vérité moo tax nag yooyu même journalistes yi dañu koy poser certaines questions dañu ko war di poser certaines questions que magistrat kenn ŋàññiwu ko loolu na leer mais nag mënoo fexe nag maam boo gisee nen ci tali dooni nen a ngi nii su amee ay dossier yu ŋàbbin wa lëndëm dossier boobu la ñuy ŋàññi ŋàbbin wa mais ŋàññi wuñu magistrature bi wax ci na leer laata ñu ñëw ci